boo ko ubbee da ngay jàng Fatiha Fatiha nga ubbee jàng tuxfatu waaw ngay wax bismillaahi rahmaani rahiim auzu billaahi mina shaytaani rajiim jàng alhamdulillaahi rabbil aalamiin ba ci wala daal di xam nga jàng nga Fatiha nga tàmbali tuxfatu bi diggante bi nga ko jàng na doo wax nga jàng nga tàmbali tuxfatu bi bismillaahi alhamdulillaahi wa sallallaahu abada xam nga tàmbali nga ko boo jàngee ba ci waqbal bihi nasmi ya xaasa yaa karim waxab liman bihi yunaaji maa yërëm xam nga ci bayuru njëkk yi la foofu ngay taxaw dugal fa soxla sax daal di yeggale ne rabbi bi nuuhin wa ibrahima jàng ba ca waxtu bi xaajale kuri misli nga def ko addi Sëñ Tuubaa du taxaw gis nga foofu fi la sekkare ba nekk na Sëñ Tuubaa dane ko waqbal bihi maa ngi lay ñaan nga nangul ma bihi ci daraja yonente bi waqbal bihi nasmi ya sama way wii muy xasida gi moo tax mu ne nasmi ya sama way wi xansa wii nag ma ko nangul yaa karim yow yàlla mu tedd mi waaye waxëb maa ngi lay ñaanaale itam li man ñeel képp koo xam ne yunaa ji dana déeyaale ak yow bihi te jaare ko ci xasida gii maa lépp loo xam ne yërum sàkk na ko ci maa ngi lay ñaan man Sëñ Tuubaa maa la ñaan nang ma ko defalal xam nga yow Sëñ Tuubaa la ñaanal yow yàlla maa ngi lay ñaan itam boo ma nangulee xasida gi ba nëpp képp ku la ñaane ci xasida gii jaare ko ci la mu sàkku ca ñaanam googee maa ngi lay ñaan man Sëñ Tuubaa nang ma ko mayal foofu mu ko waxee nag fa ngay duggee yow li ngay ñaan li ki des lépp tawasul la fi ne boo ko dugalee ba nëpp mi ngi mel da nga naan ko loolu nag defal ma ko rabbi yow sama borom bi Nuuhin ci darajey Nuux wa Ibrahima ci darajey diw ci darajey diw ci darajey diw ci darajey diw ci darajey mu jeex kooku balkun la moom maa la jox boobu waaw